mag lañu xam Ahmad lañu xam Alquran lañu gëm moom mooy àtte duñu nangu keneen mu ba léegi macha allah ñoo ngi sur Talibé TV ci daje bi nga xam ni président moo ko woote di ci dajale sëriñu daara yi ngir xool macha allah nu ni àndeek daara état bi ñu daje fekk koo xam ni kenn dootu ko présenté ndax liggéeyam bu rafet ci Asfiya yi maa ngi lay ziara sëriñ. ok Mansour Seck la waa Talibé TV ñu ngi leen nuyu leen ziara Mansour Seck yor émission borom daara yi ci Asfiya TV. kadaalika aussi nekk ci conseil supérieur des maîtres coraniques du Sénégal nekk secrétaire général national ak yeneen yu bëree bëri waaye nag ñaar yooyu doy na ndax comme daara moo tax ñu daje ñaari étiquette yooyu doy na. di sëriñ daara aussi ndax yàlla ngi dogal sëriñ Mansour borom daara ji moo ñu uuf tudduñu jàngal suñu papa indi ko Yëmbal depuis 1962 bon nous sommes nés à Yëmbal j'ai grandi à Yëmbal j'ai fait toutes mes cursus scolaires à Yëmbal. donc nekk ci aussi aju ci ministère de l'éducation nationale di professeur waaye di tam tamit ci daara yi rek daara yi gënal ñu lu ñu mën a am donc kon ñi ngi rafetlu seen taxawaay di Talibé TV léeg-léeg ñu def calendrier ci sur les réseaux sociaux yam ci yéen kon nag ku ci yam rek ngir yàlla suñu jëmu ju xeebu ji nga partagé ko ndax ñoom daara la ñuy liggéeyal di liggéeyal këru diine yi di liggéeyal Sénégal di liggéeyal culture kon nag yow mi koy seetaan ñoom ñu ngi lay servir fekk la sa néeg di la bëggal kon loo mën partagé ko bala maa wax li bëgg a wax. macha allah Hadj Mansour jërëjëf ci introduction bu am solo bi tey ban jàngat lañ mën a def ci daje bi. jàngat bi ma am du ma jël taxawaay bu réticent ndax damay jël li ñaan ma wax lu wasat mooy taxawaay bu digg dóomu wolof daa wax ni sëriñ bi ku la woo dina la wax baa ma jox la. président Macky Sall de santul beneen sant bu dul santu sénégalais ñi ko wër di son entourage santuñu beneen sant bu dul santu sénégalais te it moomuñu ñu yilifuñu waaye suñu nan nawle lañ kenn ku nekk yaa ngi am li ngay dundee jëmm ji ma jàkkaarloo ku baax kii yor caméra bi am ngi dund du ma jàkkaarloo am ni ko lan loo ndékkee wala mënuma loo ndékkee yow mii ku baax kii noo tuddati cuun sañu maa jàkkaarloo yow ni la looree démb man sañu ma koo laaj dañuy dageen ñi rek kon ku ne la yàlla dig mi ngi la koy jox boo demee ci Quran ci fin saaru sajda non plutôt saaru Luqman ci fin ba dafa ne juróom yi dafa nekk domaine réservé man yàlla maa ko war loolu jaam inna laaha indahu ilmu saa bisu penc naan la ak naka la nee na man la yoonu jaam newu ca wa ya'lamu ma fil arhami li ci ruux mu jigéen avant 3 mois nee na maa ko xam yoonu jaam newu ca wa maa tadri nafsun maadaa taksibu gadan nit looy yeewu looy am ak looy ñàkk nee na yàllaa ko xam ak taw nan lay wàccee quantité bi ak bari bi yàllaa ko xam kon donc kon nit bu yeewul lu muy am ak lu muy ñàkk yàlla moo ko xam kon donc Macky Sall yoruñu sëriñ si yoruñu homme d'affaires yoruñu yàlla moo warlu suñu dund. damay faral di wax ni même baay la doom di dunde ëpp na baay la baay dunde ëpp na doom kon yàlla moo yor jaam ñi waaye nag buñ nee nañ toog ñu waxtaan nañ ñëw waxtaan rek mbir mi lan la axzun wa ataun mooy jël la ak joxe rek am. indi li ma wax bu fekkee d'accord ma ci ma woo presse bi daan ne président ma kat woo nañu waaye lii la ñu wax d'accord naa ci wala d'accord ma ci donc loolu moo gën ci sama yaakaar ba ñëw wuy ci loolu benn la ñaareel bi mooy fekkee dañ autorité yi depuis la fin de règne de Abdoulaye Wade ci la indi woon inspection des daara président ba mu ñëwee ci éducation mu valoriser ko kañ fa teg jàngal na ma muy inspecteur Babacar Samb maa ngi koy nuyu au passage jàngal na ma kon c'est lui c'est mon marabout wala boog il fait partie de mes marabouts kon jàngal na ma xam ko mu nekk sëriñu daara ndax lan poste boobu inspecteurs yi ñoo koy gérer mooy inspection des daara mu nekk une partie ci ministère de l'éducation nationale d'ailleurs sax bokk na ci proposition yi ñu joxe. rapport yi ñu joxe mooy nañ ko fexe def mu nekk léegi direction au lieu mu nekk inspection est-ce que yaa ngi ma dégg bu baax a baax ci woon pour mu gën a yaatu nekk léegi direction ndax Sénégal li mu contenir ci ay daara tuuti ne léegi mu nekk inspection rek loolu bokk na ci rapport yi man mii maa proposé loolu ba ko de man maa proposé loolu ci suñu instance yi gën a kawe mooy nañ ko def léegi direction te loolu président Macky mën naa am nekk jot mais loolu su ko waxee su ko validé suñu avantage la
mu nekk direction bu ñu demee ba keneen ñëw ëllëg mën naa am au delà de 2024 wala après 2024 wala après 2035 kii ñëwaat mën na ko def mu nekk ministère boo xam ne day yor daara yi tubaab daa wax ni petit à petit l'oiseau fait son nid mooy xutwatan yabni al usfuru ushahu mooy ndànk-ndànk mooy jàpp galoo ci ñaay donc bu fekkee woote na man damay ñëw déglu ko ba xam lam ñu wax lan ay doomu wolof la ñun ñëpp kenn mënut a nax kenn waaye cuun kenn mënut a nax kenn dégg nga ñëpp yeewu léegi kumpa jeex na la yàlla waxoon ci alquran yawma tubla sarairu jàng nga ko jàng naa ko ci saaru taariqi yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwatin wala nasirin tey la commencé mooy jamono yàlla dafa wax ni ëllëg wallahi ñu ne information da mel ne gerte caaf loolu la ko firee de ëllëg information da mel ne gerte caaf tey egg nañ ca léegi tey cuun tey egg nañ ca tey lu waay di làq rek lu waay nekk lu jub lu waay di wax na nekk lu jub lu waay di wax ci nekk na nekk lu jub ndax lu yendu sa néeg fanaan ci réseaux sociaux yi lu yendu sa boutique ba fanaan ci réseaux sociaux yi lu yendu présidence fanaan ci réseaux sociaux yi lu yendu kër sëriñ si fanaan ci réseaux sociaux yi. tey kon su ma déggee d'accord ci ñi bañ a ñëw. waaw d'accord ma ko waaye it du ma d'accord lépp lu mu nar a wax. te moo tax man damay taxaw ay diggu doomu ndax lan ko comme waxagul damay toog xaar bu fekkee wax na loo xam day gàllankoor daara am naa fay la joo xam ne la sama baay yaree du ma ko wàcc am naa fay la joo xamante ni la sëriñ Mansour borom daara gi taxaw woon ci daara ja du ma ko wàcc am naa fay la joo xamante ni benn intrus du ma nangu mu dugg ci daara yi waaye su fekkee dañ may jox loo xam ne avantage la loo xamante ni day xeex Mansour Seck mi nga xamante ni daan dem ci benn gox jël fa 100 élèves ël leen ci kër neen kenn ku nekk sax du 2000 ñuy fanaan ci àll ba 2 heures du matin nekk ci fay duñ jàng ki mën naa régler loolu kenn ma ci d'accord bu fekkee président bi dafa ñëw ngi régler loolu je suis pour. kon loolu day yàqal daara. bien sûr. cuun tey ma dem njàmbur gi ma dëkk jël fa dem ci kër yi ak ni dund gi méttee ne jox leen ma xale yi am naa daara yëmbal wala am naa daara gàddaay wala am naa daara Thiès jox leen ma xale yi ndeysaan ndax parents yi ku leen wàcc dund rek lañ bëgg jël xale yi ñu nekk 60 élèves voire 100 élèves mu indi leen biir yëmbal est-ce que dégg nga ma indi leen biir yëmbal leen aywa di leen dóor leen aywa ku neen ma indil chaque jour 1000 francs cuun balaa ma 100 000 par jour la kooku balaa kii damay tabax château bu fekkee ki ma nar a yàqal ki ma nar a régler loolu mooy président Macky Sall mii dama ciy d'accord 100% bu fekkee ki ma nar a régler Mansour Seck mi nga xamante ni dafa jàng waaye amul jikko dérive sociale ak dérive daara yi ci man lay jógee mooy day la ay jigéen di leen tëddee ci daara yi est-ce que dégg nga ma di leen tëddee ci daara yi ndax lan jikko ak borom pax bu fekkee tey jii loolu loo bëgg a régler dama ciy d'accord bu fekkee dafa maa bëgg a régler koo xam ni dafa teg daara waaye da koy politiquer jàngalul xale yi de samp dàllam fu bureau mu dugg fa tig fa xale yi du ñu jàng daara dañ fay nekk am 25 ans voire 30 ans du ñu xam dara ñu ëllëg ñooy dugg ci marché yi di sàcc ëllëg ñooy dugg ci marché yi di agressé ëllëg ñooy fanaan ci dans les grottes ki mën naa régler loolu kat dama ciy d'accord donc bu dee inxiraafaat xuluqee yooyu wacc maa yooyu le président Macky Sall bëgg a régler d'accord naa ci waaye su fekkee dafa ñëw nag pour bëgg a dugal leneen loo xamante ni day yàqal daara d'accord ma ci bu fekkee dafa nar a ñëw aussi pour valoriser suñu njàng mi ba temps bi ñu daan am ci daara yi dañuy da nga fa am 10 ans yi Quran dong ngay jàng waaye tey njàngale pédagogie la bu fekkee na naa indi ñoo xamante ne ay acteurs lañ yu def pédagogie mën nañoo dimbali xale ba 10 ans yooyu dina ci mokkal Quran am ci COP am ci entrée en sixième di wax arabe man informatique ba ñu jox la tuut wala man fiqh jurisprudence islamique man hadith man histoire sainte du prophète ba noppi amul 10 ans waaye dama ciy d'accord bu fekkee yooyu la ñëw pour proposer ko dama ciy d'accord donc loolu nag moo gën ma toog sama kër naan du ma ñëw di diaboliser loolu du ma ko def donc ci woon daal ci gàttal en grosso modo ci gàttal. kon d'accord nga ci daara moderne. non bien sûr d'accord naa ci xam nga lu tax wax naa la man ci daara laa juddoo ci laa màggee ci laa yaroo daara yi am nay dérive am na ay aspect positif waaye am na ay aspect négatif donc bu fekkee dafa ñëw nag pour assainir le milieu est-ce que dégg nga je pèse bien mes mots bu fekkee dafa ñëw pour assainir le milieu d'accord naa ci bu fekkee dafa ñëw pour assainir le milieu indi lu concret wala d'accord naa ci ndax bu fekkee tey jii Sénégal war naa jot ay milliards ñu ne ko nag milliards yii kat lay tax ñu jox la ko mooy xale yii taxawaalu ci digg Dakar wala Thiès wala Louga ci grande ville yi
ci grande ville yi loolu bëggatuñ ko na arrêté te milliards yaa ngi nii mu jël milliards yooyu nag jaayale ko ci yoon wax ak ay ministre am wax ak ay acteur am wax ak ay DG am bañ jaayale ko ci yoon loolu d'accord naa ci ndax gis nga ci woon kenn mënut a nax kenn ab tubaab mooy nekk Suisse ci misaal am lu dul jeex ci ay milliards avant muy dee léeg-léeg daan sama alal ji kat jox naa ko xale yi nga xamante ne dañuy dox guddi Afrique. est-ce que dégg nga ma may naa ko bind kayit bu leer nañ noir sur blanc ni sama alal ji jox naa ko xale yi nga xamante ni ñooy dox guddi amuñu fu ñu dëkk wala orphelin yi milliards yi joxal leen ma ko jël milliards yi jox ko UNESCO. est-ce que dégg nga ma defuñu de bu ko joxee UNESCO day jox ko président de la République yi kaay leen ngeen jël waaye nag motif bi kat moo ko waral mën naa président Macky Sall loolu la gis. bu gisee lu mel noonu mu nekk 100 milliards te 100 milliards yi que seen i borom li ñu wax mooy nañ ko jox xale yi nga xam duñ taxawaalu cible bi moo kon mooy daara yi mu dem ci daara yi leen 100 milliards yi nii waaye nag na taxawaalu bi jeex. est-ce que tamit amul fu borom daara yi gisee ni dañ leen ciblé ndax tamit gone yee ngi jaay ndox ci mbedd mi. d'accord ñoo ngi nekk ci yeneen. d'accord jógewuñ ci daara jógewuñ fenn. d'accord naa gone ñi ngi jaay ndox xam nga li nga wax nii mooy li ñu naan 2 poids 2 mesures. 2 poids 2 mesures moom baaxul ci dara bu fekkee yar bi day jël yar bi day jug di daal ci kaw sëñ daara yi rek d'accord ma ci bu fekkee yar bi day ñëw di daal ci kaw taal bi rek d'accord ma ci waaye aussi ñiy jaay ndox ñi jaay ndox la plupart du ma wax ñëpp de mais la plupart ñaare vacances day gën a bari. vacances bi ngay romb xale yi ñu nekk ci feuille yi di jaay ndox. li al aglabi as-sahiqa mooy majorité bi yëpp daanaka jamono yooyu la ñuy jaay ndox bu ko weesoo ñoom dem nañ jàngi parce que xale bi nga xamante ne dañ koy exploité di ko jaayloo ndox guddeeg bëccëg ci kër la jógee parent moo ko jaayoo ndox njàngam moo yàqu doom ji moo góorgóorlu woon njàngam yàqu yaayam jotul loxoom jotul gannaawam baayam loxoom jotul gannaawam mu koy tàggal ci liggéey donc waaye est-ce que question la mooy est-ce que ñiy jaay ndox ñi ngi jaay ndox ba 1h du matin question la. te taalibe yi ñu ngi leen di gis 1h du matin loolu am contradiction de est-ce que ñiy jaay ndox ñi ngi jaay ndox ba minuit wala 1h mais taalibe yi ñu ngi ndox ba 1h du matin. léegi tey su ma déggee nga ni da nga d'accord ci daara moderne kon day am mbir moo xam ni d'accord ci muy wàllu jéng nga xam ni jamono ji. kay na réew mi. bonne question daara nag man mi jénguñu ma waaye daj naa loo xam ni maa day taal mënu ma ko wax ci média daj naa loo xamante ni suñu wayjur moo ñu jàngal dégg nga. lim daj aussi moom ci daara yi kenn xam lu mu doon donc bu fekkee jéng du indi feebar ci xale bi parce que jéng ça dépend aussi ci gox yi ñu koy defee mais Dakar gii wax dëgg yàlla jéng xaju fi Dakar gi ñu nekk nii jéng xaju fi bi ki topp mooy su fekkee da nga koo def ngir lan coxorte dong wax dëgg yàlla jaru ko bu da nga ko def aussi nag bu da nga ko def wóor la kii xale mooy tax mu jàng te du ëpp loolu aayul bu fekkee da nga koo def te mu nekk wasila nekk moyen pour xale bi xam boppam mi ngi mel ne li l'islam ni mu jàngale fiqul islam yi li mu jàngale ci dóor jigéen mu joxe ci ñaari argument mu joxe ci ñaari garde-fou mu ne nañ dóor jigéen kat waaye ñaar mooy bu mu neewi bu mu nekk mandarga te bu mu sax dafa am jigéen ñoo xamante ni buñ ci aaday réew buñ ñeeku sa dóor kër dóor na rek dafay jaar daal di bàyyi lu mu nekkoon lépp daal di bàyyi bu boobaa nañ utiliser soo jaaree ci forme yëpp te saafarawul nga jël yar Oustaz Alioune Sall leena na nga koy dóore nee na nga jël wantu bale wala nga jël musóor dóor ko ba noppi bu commencé jooy na nga ko songo yi commencé jooy yow muy noonu la ñuy dóoree jigéen moom hakim la dégg nga bu fekkee aaday gox boobu bu ñu jéngee xale bi kat bu ñu xasee jóge rek jeex na day ruus ba commencé jàng waaw jéng na nekk moyen waaye bu mu nekk fin en soi jéng bi na nekk moyen mais bu mu nekk fin en soi bu nekkee fin en soi baaxul te bu dee ñenn ñi mel na man nekk ci gox-goxaat yi ñoom buñ tiimee xale seen xol day tàng jër mel ne ku yor mala bon nit du mala boo demee ci al-muwajjahul fanni téere la de ñu may dégg xam nañ ko baax a baax inspecteurs yi xam nañ ko Babacar Samb bu seetaanee lii dina xam leen wax al-muwajjahul fanni téere la bu am solo mboolem ku bëgg nekk inspecteur moom ngay liir mën ko ñëw def concours bi jàll ñoom xam nañ ko ci lañ jaare ba jàll al-muwajjahul fanni nee na dóore su ma nee ñàkk moo gën nee na dóore c'est révolu ne jamono ko xewil
parce que léegi moyen njàng daa bari fu moyen njàng baree nag moom nañ jël jikko yi nga xam ne dafa nekk jikko yi yu archaïque ñu teg ko fële donc dóor dañ ko boole ci wàllu googu. Saliou Mbacké nee na dóore gu bari tayal la ci jàngale. allahu akbar sëñ Saliou Mbacké nee na dóore gu bari tayal la ci jàng tayal la ci jàngale. merci daan na wax naan aussi moom sëñ Saliou Mbacké yal na yaa yokk leeram tamit ñu barkeem daan na wax naan aussi nee nañ wax na ni mbir nit bul wax ni mbir mënut a defaru. nee li yàqoo ngi nii ki wa cuun mi ngi war a defar cuun mi war a defar mi ngi nii nee na ngant amul nee na ngant amul tay la fi am li yàq su amee ana ñuy defar nee na yàqu am na sëñ Saliou Mbacké nee na ana ñuy defar fii ak ñuy defar ñi ngi fi rek yàqu amul kon donc dama jàpp ni acteurs yëpp ci wàllu njàng meeg njàngale mi defar mu leen yëkkati benn bi toog fi may jeexalee cuun ndax waxtu waa ngi dem moo di ne il est grand temps dafa jot Sénégal ñu am ministère bu yor wàllu culte dafa jot tubaab daa wax ne on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras géej gi daw di vague di ñëw ay loxo mënu koo téye loolu nag moo ngi dal Sénégal instant bi li daara yi génnee daa bari ndaw ñëpp dañoo daw jëm ci diine télévision daw jëm ci diine seen site yi muy lan Talibé TV dégg nga tur bi dafa daw jëm ci diine daa nga seetlu média bi à l'époque ba ñekkee xale bon yàggul sax li ma lay wax nii événement bu amee mbégte bi mooy nañu woo tëggkat yi ñu sawar mais léegi xoolal Tabaski korek it ñan la ñuy woo Pape Malick Thiat Aboubacry Samb dégg nga sëñ Fallou nangam ñoom ñuy ñëw Khadim Gueye moo ngoog sëñ Moussa Seck ñëw dundal guddi gi parce que xam nañu Sénégal léegi leen defal leen motiver du ay kanjang leen di motiver mooy diine ak daara donc dafa mel ni état Sénégal xamul loolu kon nag dafa jaadu le minimum sax bu fekkee sax ministère boobu amul conseil supérieur islamique am ci réew mi demande sociale la di conseil supérieur islamique na am ci réew mi mu jéem a boole këru diine yi takke leen boole jàkka yi takke leen boole jumaa yi takke leen fexe ñuy def harmoniser les xutba les sermons loolu sax day dimbali président harmoniser xutba yi mu nekk benn message chaque vendredi benn message ñun tenté nañ ko yëmbal ay yoon Kër Massar ñu koy tenté nii ndax man maay premier vice-président de l'association des imams du département de Kër Massar donc ñu ngi koy tenté nañ ko yëmbal ba daan harmoniser xutba yi plus de 100 mosquées ñu wax ci benn thème comme nag yëmbal ñoo ko mën daan ko def yëmbal si ak yëmbal noor daan ko def wallaay président bu ko jéemee war na koo mën bu ci boolee bu defee conseil supérieur islamique boole këru diine yëpp ñuy boole association islamique yëpp ñu waxtaan def concertation bañ a teg ay kii ibaadu laa kii murit laa kii tijaan laa la ñuy boole laa ilaha illallah muhammadu rasulullah loolu suñu boolee ñu waxtaan ci def ay concertation nationale ba mu dëgër boobaa wallahi yi ñuy coow yëpp mën na jeex te boobaa du tee li ñuy doxal seen wàllu laïcité dañ ko mën a doxal ñoom li ñuy tiit nag mooy France nañu nangam non du loolu nañ fexe ba mën nañ ko moderniser ba am conseil supérieur islamique di doxal suñu wàllu diine suñu wàllu daara suñu wàllu jàkkee jumaa yi ba noppi teewul ñoom ñuy joxal seen wàllu laïcité. tey président di dajeeg daara di dajeeg sëriñ daara yi njàpp sëriñ daara est-ce que tamit. contradiction la li may woo ñaan président ci sama kàddu gu xeebu mooy na leen approché wu. te jël dossier bi te baal leen ndax kat mi ngi amnistie loi d'amnistie ñu ngi koy tudd ci actualité bi dégg nga mi ngi gracier par Tabaski wala par kor yi wala par événement yu mag yi. yoon may na ko donc nag contradiction la li daje woon Bawol barki démb ak démb dégg nga ci sëñ daara bu ñu war a àtte la fa dagee ci ay nit yow seen te alxuraan gàppar ki suuf di waxal Macky Sall lu bon di ko ñaanal loolu sax jiw ko donc kon na baale te woo famille yi bu fekkee la ca aju dafa laaj as tuut mu génne as tuut joxe bu laajee waxtaan mu woote waxtaan te fexee encadré daara yi donc moom loolu laa koy loolu laa koy woo mu baale ñu baal leen ñu génn Sénégal nekkaat ci jàmm donc Thioune Talibé TV loolu lañ waxoon nañ ko jàllale donc bu fekkee juum naa nga xam ni la ma tekkee day faible bu amee lu ci juum nag mbaaxu yàlla la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu